brille pour tout le monde. yàlla mooy buuru ñëpp te yàlla mooy may ñëpp mooy xañ ñëpp. maman bi muy nekk ci Mame Ndiaye Savon. ku ni ko woon bés dina ñëw nga toll nii ci réew mi mun la du ko gëm mun la waxoo dëgg. tey jii lu ñu mënti wax ak lu ñu mënti def Maman Vulgaire actuellement c'est la femme la plus suivie sur la toile maanaam jigéen bi ñuy gën a bàyyi xel ci réseaux sociaux yi Maman Vulgaire lay wuyoo. à l'époque nag dañuy wax dëggante rek. Mame Ndiaye Savon moo nekkoon ci podium boobu noonu. àdduna ku nekk ak sa tolluwaay. chacun son tour c'est le coiffeur. noonu la ko tubaab bi tuddee. tey jii c'est au tour de Maman Vulgaire. mu téye game bi comme moo di bu njëkk Mame Ndiaye Savon événement tabaski événement korité màggal yu mel noonu Mame Ndiaye Savon rek nga daan dégg ci réseaux sociaux yi. mais actuellement nii celle qui occupe les réseaux sociaux son nom c'est Maman Vulgaire léegi nag loolu li ko may bokk na ci déjà. mu muñ ay nattu. maman amul lu mu déggul. maman dégg na lu ne ci réseaux sociaux yi. effectivement da ngay ràngu. maman dégg na da ngay àbb xaalis. maman amoon na fi coow moom ak Mame Ndiaye Savon yaa ngi fàttaliku jamono yem koy delloo 10 millions yi. maam ne ko man 10 millions yi di dugg sama kër dama ko yóbbu ci daara yi jox ko prix nangam. coow loolu amoon diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire. tey jii coow loolu moo defal ki nga xam ne moom moo di Maman Vulgaire. di ma wax la lu am solo. ñëwal erreur bu mag bi Mame Ndiaye Savon def moom mooy nangu def ak polémique ak Maman Vulgaire est-ce que xam nga ni Mame Ndiaye Savon moo créé Maman Vulgaire xam nga loolu. Mame Ndiaye Savon moo créé. Mame Ndiaye Savon tey fii Maman Vulgaire egg Mame Ndiaye Savon moo ko def laaj moo tax. la moo tax jannaar. Mame Ndiaye Savon ñaata employé la am ñu nekkoon foofu noonu di liggéey arrêté. da nga fay gis kenn ku toll ci stade bi Maman Vulgaire toll. amul jamono yi maam aaloon wala joxoon 10 millions Maman Vulgaire. Maman Vulgaire nekk ci ay problème ñu ni non ki nga xam ni moom moo di Mame Ndiaye Savon dafay nekk ci réseau yi wala daf ko wax ni maa la aal lii maa la defal lii ci la Maman Vulgaire meroon doon jooy ci réseau yi wax ni lu ma nit mës a defal dinaa la ko delloo. effectivement yaa ngi fàttaliku bi muy delloo ji xaalis boobu waaw mujj gi moom Maman Vulgaire dana delloo ji xaalis boobu noonu. après par la suite sœuru Mame Ndiaye Savon génn wax ni xaalis bi ñëw na maam nee na naa ko joxeel ci jàkka ji. ak ci daara yi. boobu la tim laalaake sox. tim laalaake suuf bi waaw laalaake suuf bi. période boobu noonu la laalaake suuf bi foofu la bawoo. foofu lañ ko créé est-ce que xam nga ni sénégalais daa ko sot ci àdduna. xam nga loolu sénégalais nag dafa mën a sot. sénégalais li mu gën a bañ ci àdduna mooy injustice. li tax Ousmane Sonko sénégalais yi gën koo bëgg moom mooy bi muy dund injustice. koo gis ci Sénégal mu dund injustice takkal téere maa la ko wax. du def ay semaine mu téye xolu sénégalais yi. effectivement parce que sénégalais dafay sot xool ko ci góor googu ñu génne woon këram. waaw tos këram tey jii dajale nañ ko ay millions ak millions jox ko. sénégalais moom moo bañ injustice. tey jii Maman Vulgaire bi ko ñëpp gisee mu ne ci réseau yi di jooy amul ku ko dooleel amul ku ko dimbali. sénégalais yi ñoo ñëw taxawu ko buy laaj ñu koy tapoteel buy jaay ñu jënd ay njaayam. bu amee événement ñu dem taxaw ci événement yi pour événement bi réussir. et DJ. quand je vois des sénégalais wala des gens disent que ni Maman Vulgaire dafa am ku nekk ci ginnaawam ci foire bi fan lañ ko teg rek laa bëgg xam. waaw gars yi ñoo ngi koy wax sur les réseaux que ni foire bi nga xam ne moom la Maman Vulgaire def foofu ca esplanade bu Léopold Sédar Senghor que ni Bijou Ngoné moo nekk ci ginnaaw. parce que gis nañu moom Bijou Ngoné depuis lors ñooy dox démarche yi ñu ne Bijou Ngoné moo nekk ci ginnaaw mooy tête foire bi. non ginnaaw sax loolu côté logistique la man je parle côté finance. Bijou Ngoné entrepreneur la bu yor ay bagages. tout ce qui est logistique. loolu Bijou Ngoné liggéeyam la. mais ñii wax que ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw gis naa ñu bëree bëri di ko wax ba moom sax dem mi ngi koy wax ci benn sortie wax que ni kenn nekkul sama ginnaaw man maay liggéey ak sama bopp liggéey. effectivement Maman Vulgaire dafa rampe. jógee ci 0. ba 1000. waaw de rien. à quelque chose. donc dajale gi mu doon dajale. dem fi wuti ay géej gi di jaayi. dem fi Dubaï dem fi Chine lu ne mu dem ko di ko dajale tey jii mu dajale ay jigéen yoo xam ne c'est des femmes fortes entrepreneurs yoo xam ne ñu am doole lañ ay jigéen. mais fu raw esplanade Léopold Sédar Senghor man je pense que ni moom Maman Vulgaire mën na ko woote. te na Sénégalais am ci xel mu dal. am nañu war ci am ci xel mu dal. genre Maman Vulgaire yi ñoo mën a toj àdduna. genre Maman Vulgaire bi ci lan. parce que Sénégalais ñoo naan la xeex bi doo ko xeex ñu ñoo koy xeex. maanaam daal ñoom buñ koy guerre nañ koy kii guerre bu guerre ak guerre. gis nga DJ sénégalais yi. gis nga DJ sénégalais yi. waaw buñ bëggoon jël trace 221 teg ko ci kaw scène yi nekk ci àdduna bi yëpp dañ koy def. xam nga loolu. une minute ñu def ko mën nañ ko de. maanaam Sénégal li ñu décidé doo koy def doo koy def maanaam Maman Vulgaire. waaw sénégalais yi ñoo naan ko ñooy xeex ba mu toll fii est-ce que xam nga ni Maman Vulgaire foire bi defu ko. defu ko de sénégalais yi mu def. defu ci dara.
ci benn réussite. réussite bi am yëpp sénégalais la dem bi mu def ouverture wax na ko ci présentation nee na lépp yéen na Maman Vulgaire seul ne peut pas faire ça. Maman Vulgaire kese du def lii xam nga tim laalaake ñoo ne ci ginnaaw te tim laalaake mooy sénégalais yi. DJ lépp lu sénégalais di sot dañuy am ndam waaye yow ñun suñu Maroc bii nii ñu dem dëkk jaabul matuñu fa sax est-ce que ñun mën nañ fa 3000 personnes parmi des millions de personnes nga dem Maroc xeex ak ñoom raagal ñoom indi coupe bi. effectivement waaw. sénégalais du ragal te lu mu sot ngay gagné man maa la wax lii sénégalais lu mu sot da koy gagné Maman Vulgaire tey jii réussite bii nii du ci daa dërëm. du daa du ay expérience la am du daa xam commerce du daa dem jàngi commerce international parce que ñu ko dàq jàngi commerce international ñoo yor seen diplôme. effectivement ñu taxawal foire bi Maman Vulgaire taxawal. effectivement tey jii Maman Vulgaire foire bi nii mu taxawal man xam nga ne laa ñu koy taxawal ay jigéen ñoo xam ne dañoo jege état bi di ko taxawal. wala état taxawal ko wala ay nit yoo xam ne dañoo yor entreprise yu mag taxawal ko. ñu ut ay partenaires taxawal ko mais Maman Vulgaire taxawal foire bu toll nii hectare bu toll noonu nga xam ni Ousmane Sonko ko mos a dem def ko ni mu ko def. Maman Vulgaire jël ko ci jigéen première édition def ko ni mu ko def à part Korité gi. xam nga ko lu waral ndam loolu. am ko waral. tim laalaake dañoo xaj ci kenn. tim laalaake ku ñu songu daan la. tim laalaake bu ñu bëree woon ak France dañ koy daan. tim laalaake bu ñu bëree woon ak ki nga xam ne sax moo di Sa Thiès le roi des arènes dañ koy daan. tim laalaake bu Maman Vulgaire tim la boo xam ni c'est une team très forte team bu puissante c'est-à-dire Maman Vulgaire bu mu la bett. gis nga les Jojogloo les Mame Ndiaye Savon les Tutu Astou bu mu la bett benn yoon. Maman Vulgaire mi nekk ci podium bi nga xam ne moom moo di 4e nekk premier. bindal dañ jànnaar woon raw gàddu gi ñoom ñëpp jël féete number 1. fan nga sa baaraam. Mame Ndiaye Savon moo nekk ci podium bi. Mame Ndiaye Savon Jojogloo Tutu Astou ah. waaw ak xaw ma ñan ak ñan ñoom aji maas ak ñooñu ñoom xale jigéen ñoo nekk ci réseau yi di jaay. effectivement xam nga ñooñu nekk ci podium Maman boolewuñ ko ci woon sax Maman bokkul woon out la woon. bankal téye man maa la ko wax man jaañ ñaar bu mu la bett ñu ne podium bi Maman Vulgaire moo nekk première bu mu la bett de ponkal yooyu noonu am ay immeuble ak building jiitu ko ci réseau yi. am ay 4 millions 5 millions 6 millions d'abonnés ci réseau yi. moom mi ngi am ci 1 million 800 bu mu la bett laa la ñu la Maman Vulgaire moom mooy la première. tim laalaate moo xajul ci kenn. DJ li am ci ñuy démb ay Viviane bàyyi seen yite ñëw. waaw pas mal d'artistes quand même pas mal d'artistes. les artistes les plus suivis les plus aimés. effectivement les artistes les plus aimés au Sénégal ñëw ci foire boo xam ne da nga koo ubbi. loo xam ne état bu ko doon def ay millions lay fay artistes Viviane si Ndour dina déplacé wu noonu ci foire. loo xam ne c'est commercial. alaaji na Sénégalais yi réfléchir. elle va devenir la première man naa la ko wax jaañ ñaar. moom foire bii bu jeexee. elle va devenir la première. ci wàllum jaay ci réseaux sociaux. waaw kenn dootul site loi tim laalaay. mais jaay est-ce que gars yi naataangoom it dinañ ko bàyyee noonu parce que gis nañ ñëwal foofu la. pour raw ko. waaw maa la wax lu garaaw dafa am lancé bu Maman Vulgaire nekk. waaw lancé wu franc la ma jox. lancé wu kan. franc litre. waaw. xam nga lancé la ma joxaat ci artiste. lancé wu Wally balaa ko seeg bi muy ñëw 2009. kenn gëmu ko woon tey jii ku téye musique bi. moom la de waaw. jaan ñaar mooy analyser de déglu bu baax li ma lay wax. waaw. Maman Vulgaire day doon numéro 1 au Sénégal ci commerce te ñu ko gën a fort ñu ko gën a puissant ci ay jigéen ñoo fi nekk. saa yi Mame Ndiaye Savon mii nga romb ko daa yomb. waaw. Tutu Astou mii dafa ngan di immeuble na Jojogloo mi ci immeuble yi dul jeex macha allah. mu ñëw doon premier romb leen maa wax bindal. di nga gis maman bu jógee ci tabaski bii nii. waaw. waa tim laalaake nañ dagg li denc. Maman Vulgaire bu jógee ci foire bii nii muy def. leneen li muy defaat. niveau international lay doon. bindal denc. daañu wax nga lu réer. xamal ay Gambie daañu waxati nga sax la waxati nga de. xam nga ay Gambie yi la gars yi naan ay kii maman dafay dem. waaw niveau international lay doon. te bu mu la bett ay Canal Plus ay TV5 ñëw sax di couvrir événement boobu noonu. bindaatal denc ñaata bind denc laa la. man kay maa ngi bind di denc. kay sama big laa yore Diagne maa ngi bind de. xam nga tax. waaw damaa jàng public gu Maman Vulgaire. tim laalaakeem bii man de su ma sañoon wax dëgg yàlla ñu nekk sama ginnaaw am nañ doole de xale yii. maa leen di woo sax ñu ñëw jàppale ma sama projet bi Trace 221 ñëw leen ni ngeen jàppale Maman ñëw leen fii jàppale ma abonné wu leen. tim laalaakee xajul ci nit. alaaji kan nga dégg ci réseaux sociaux yi actuellement TikTok fooy faxas Maman. waaw faxas Maman. man instant mënutuma jaar ñaari vidéo du ma tase vidéo. ay xoolal TikTok faxas Maman Vulgaire faxas Maman Vulgaire nga ne soot naa TikTok xaaral ma dugg YouTube nga dugg YouTube faxas miniature Maman Vulgaire. waaw effectivement. nga génn YouTube nga xaaral ma dugg Instagram dugg Maman Vulgaire ngay dégg. waaw nga génn Instagram xaaral ma dem Facebook xanaa danañ wax ñoom Diomaye ak Sonko nga dugg rek tak vidéo Maman Vulgaire ngay daj loolu fu mu amee ci nit DJ kenn mënu ci dara am na pouvoir
Alaaji Olof Njaay nee na mbooloo mooy doole. waaye mbooloo bu boole nag mooy doole te Tim Laalaake bii nekk ci ginnaaw Maman Vulgaire. mbooloo la bu boole. xale yi bu ñuy jubilé di yuuxu da ngay gis ni dañoo yéene Maman Vulgaire ndam. effectivement. injustice sénégalais bëgg ko Tim Laalaake bii nii bu ñu nekkoon ci ginnaaw beneen opposant bu dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko va souffrir. ala wax ay wax laa la waxaat bindal gañ. li nga wax ren. Alaaji Tim Laalaake bi nekk ci ginnaaw Maman Vulgaire Tim la boo xam ne ni ko sénégalais yi gisee nii doonu noonu de Tim la bu large bu yaatu la c'est des millions de femmes ak sax ay góor yu làqatu di sotal Maman Vulgaire. Alaaji ay entrepreneur ay institution ñoo ñëw ne ko kaay ma jàppale la ci foire bi am ñoo xam ne am na ay institution yu ñëw sax ne ko may naa la nangam ci ay kii financement pour ñi nga xam ne dañ fa am stand. effectivement ay nit di laaxatu di ko dimbali suuf. ay sponsor ay partenaire Alaaji stand bu toll nii. bu la état mënul jàppale nit dong du ko taxawal Maman Vulgaire seule elle l'a fait. elle l'a fait effectivement. maa la ko wax de elle va devenir la meilleure au Sénégal dencal bindal nga denc Maman Vulgaire. elle va bu ñuy tuddati wàllum jaay ci réseaux sociaux yi Maman Vulgaire ngay wax mooy seen référence jaaj naa la waxaat de. moom noonu xam naa daal Tim Laalaake donc ñu comme nu ko jaaj na la waxee rek nañ gën a samp bu baax a baax mais fu may daal su ma ñëwee ak sama deuxième point bi Diagne gis nañu dualité bi nga xam ne moo nekk tout en début de parole yaa ngi koy souligner mais bëgg naa nga indi ci benn analyse un petit peu. diggante Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire waaw dualité bi nga xam ne moo nekk seen diggante parce que gis nañ démb tamit Mame Ndiaye mu ngi def foiram foofu fi nga xam ne moo di Pikine mais people bu nekkoon démb. feene gisuñ ko fi nga xam ne moo di ci Mame Ndiaye Savon. mënees na ko ni que ni lu ngay analyser nii bu ci sénégalais bàyyi xel tuuti. Mame Ndiaye kii li nga xam ne moo di Maman Vulgaire. dina ñëw jël raw gàddu parce que démb boo defee comparaison entre Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo di Maman Vulgaire di nga xam ne kat dëgg. Mame Ndiaye Savon niveau yu mu tolloo ay jamono ak actuellement nii. am na différence dualité boobu noonu nekk seen diggante ñoom ñaar sa jàngat. Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire force dualité dafay am force Alaaji nit bu xamoon ni diw moo doon sa concurrence direct doo ko créer exemple bu ndaw laa lay jox tey jii Macky Sall bu xamoon ni Ousmane Sonko dina ko sonal du ko dàq impôt demoon bu tëddoon ñu déye ko ne ko Ousmane Sonko mii nii da la fiy jëlee moo lay sonal ci sa adversaire politique bi lay sonal moom lay doon li la fiy jëlee ci moom lay jógee ak lu Ousmane Sonko mënti def impôt demoon Ousmane Sonko du ko dàq Macky Sall du ko dàq waaye Mame Ndiaye Savon ku ko déewoon ni Maman Vulgaire mi fii lay toll ci réew mi ñi Mame Ndiaye Savon di gën a fonk ci àdduna Maman Vulgaire lay doon da pare utiliser ko à sa faveur moo tax àdduna li Olof Njaay di wax rek garab bay doon yi péncum ëllëg law ba du ko séen ba koy gor lii yàlla tuddoon na ko ba pare yàlla moo ne woon Maman Vulgaire ci dara lay démarrer dem di liggéey ci Mame Ndiaye ñu koy fay salaire de salaire ba ni mu doon nii dégg li ma de salaire à patron de salaire à patron maanaam de salaire à def foire bu toll nii ci àdduna bi tey jii saa kenn mënu ci dara concurrence Mame Ndiaye Savon Maman Vulgaire taxaw na loolu kenn mënu ci dara concurrence bu seen nag ñu ngi waxan kenn waxul sa morom lu ñaaw kenn deful sa morom lu ñaaw mais amul ku ko mën a bañ tey jii kan mooy bañ ne du ma làng ak moom wala mënuma nawloo Maman Vulgaire tey amul ku nekk ci réseau yi di jaay di jigéen di góor ne mënuma nawloo Maman Vulgaire parce que li mu def nii moom mooy premier jigéen bu ko ñu ko def te am na ñu ko jiit ci commerce ñi ma la limal ñi yëpp ñoo ko ci jiit da nga ko def kenn def ñoom foire bi toll ni Maman def donte maam def na lu la ci àdduna tey jii maam aussi nag jot na ñëpp simmi ne ko chapeau jot na ñëpp incliné wu ci moom amul tax Mame Ndiaye Savon moo bi yoon yi xale bu ñëwee moo tax nga yem moo tax nga ñemee Mame Ndiaye c'est la grande caviar de Mame Ndiaye Savon xale bu am fit ci réseaux sociaux yi samp di jaay ba doon millionnaire maanaam yaa ngi immeuble sante ko Mame Ndiaye Savon waaye du tee nag xale yi ñëw épaule ko nag waxtu bu ne ak suñu borom ku fi teg waaye alaaji kan moo doon roi des arènes bi passé du Modou Lo ku ko fi jëlee Sa Thiès waaw Mame Ndiaye Savon mënu fi nekk éternellement waaye du tee dee na ci xol yi éternellement nit ñi ñu ngi koy bëgg éternellement mais Maman Vulgaire benn Sidi Diop la exemple laa la jox Aline Bendé rek fi nekkoon ñoom Wally Seck ak ñoom nangam di Sidi Diop pëlee kan moo naan ko doo ñëw egsi na de Maman Vulgaire aussi egsi na il faut que ñëpp nangul ko egsi na Maman
dafa egsi rek ba pare bëgg a épaule. mais est-ce que ñu bëri parce que yaa ngi koy wax est-ce que ñu bëri nangu nañ egsi bi nga xam ne Maman Vulgaire egsi na ko ci milieu commerce bi nga xam ne moo ngi ciy daan doolam depuis. lu tax duñ ko nangu lan moo tax duñ nangu ni egsi na li mu def kenn defu ko kenn mooy nangu la ñuy egsi kat lu tax ba duñ ko nangu li mu def kenn defu ko ci commerçante waxuma la commerçant sax commerçante laa ñi jigéen ñi damaa romb ñu góor ñi jigéen ñi li Maman Vulgaire def ci foire kenn defu ko ci xale dañ doon def benn bâche nii ak foire ci jël logistique bi toll nii bii su góor nga xam ni ay millions koy déplacer logistique. Maman Vulgaire jël ci ay hectares. esplanade d'Antar saa du ay caaxaan de. du ay caaxaan. nga def ko noonu mu ko def ba pare en terme de sécurité gis nga li fa am. effectivement. logistique bi extraordinaire lañ teg fee puso boo ko fa jël. boo nekk faa tarawlis doo ko defati. coowal tarawlis amoon na ci dëkk bi. waaye gi nga foiru Maman Vulgaire bi ku fa dem ba ni fa tarawlis tàngal damay ñu la ko. yaa raw ku woon tarawlis 1 million yi. alaaj dama lay wax rek na nit ñi téye seen loxo yi. te xam ni foiru Maman Vulgaire bi ne ay xale yam jom ñoo fa ne di liggéey. effectivement jël seen ay millions def ko ci foire bi yaakaar ci revenu. tey jii bu tabaski jotaan. liggéey. xale yu góor yëpp dañuy wut benn somme def seen poche na jigéen ñi ñoo ñëw seen kër yi. dañoo soxla xaalis. waaw. jigéen ñi amul valeur amul dignité dem ci kër xale yu góor yi joxe sa bopp ñu tëddee la. pour nga mën a def sa tabaski. jigéen bu amul valeur amul dignité amul bëgg-bëgg. ay waajuram yaruñu ko amul deretu bañ. moo ko daan jaral muy dem tabaski daan jot muy dem ci kër xale yu góor yi dajale ñu tëddee ko mu dem jëndi jees ñaar dem jënd sa naturel ak téléphone bu jour tabaski jotee mu estati yaa ngi estati loo xam ne du sax xam nga noo ko amee. tey jii kuy jigéen ci Sénégal Mame Ndiaye Savon Maman Vulgaire wax na la ni boo takkee seen digg jour tabaski ba ca ngoon nga mën ngaa sol jees ñaar bi gën a seer wala tissu bi gën a seer sa naturel bi gën a seer takk say or yor sa téléphone iPhone 17 Pro Max lépp danga koo liggéey. être fier de toi tey jii xale jigéen yooyu loolu lañu jàngale Maman Vulgaire ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon dijee dañu wax ne dëgg rek tabaski bu daan jot yow fi mu toll sa téléphone bee ngi toj xale jigéen ji la woo rek tey jii kenn woowu la xam lu ko waral ñëpp nga ca laalaake suuba di liggéey effectivement waaw ñëpp a nga ci foiru Mame Ndiaye ñëpp a nga ci foiru Mamy Cobra toog di daan seen doole jour tabaski kenn du leen dàqale sance te sance boo liggéey la du sance boo tëdd ba yàqu xale jigéen yeew nañ de doon tëdd ñëpp am nañu ñàkk dem ba léegi nag am ñoo xam ne moom ñu ngi naan foone tabaski jarul tëdd tabaski jarul joxe sa bopp tabaski bu 14 heures jotee di jeex na. tabaski bu 14 heures buy jot tabaski jeex na léegi yow li nga sol noonu ci nam ko dugal ko. pour yow yaa ngi nax sénégalais yi nawoo sénégalais sa bopp ngay nax. waaw. tabaski boo am ci tëdd. doon na war daal. tabaski boo xam ne yow da ngaa dem joxe sa bopp pour am ko. tabaski boo xam ne da ngaa dem ci jaay ko téléphone bi jox ko sa bopp mu joxal téléphone. période bi nga ko jox sa bopp. waaw sa tabaski yow ci joxe sa bopp boo ko bëgg a basé wu mais yow xale jigéen yi nekk ci doon ay exposant ci foiru Mame Ndiaye Savon beeg foiru Maman Vulgaire yi. mais wane nañ yoon wi. waaw mooy lu góor di am ci liggéey loo ko amee lu tax jigéen mënu ko am ci liggéey. effectivement. tissu yi gën a rafet or yi gën a rafet téléphone yi gën a cher xale jigéen ñi ngi koy am teg ko ci liggéey. tabaski 14 heures bu jàllee mu jeex. dem leen di liggéeyi. foiru Maman Vulgaire bi boo fa demee ay xale yu xonq coor nga fay fekk. effectivement. ñu takk seen sër 6 heures du matin ba 2 heures du matin ñu nekk ci foire ba di jaay lu ñu am yóbbul seen njaboot yi tabaski ba ca ngoon nga ñu dàq sañse ci àdduna bi alaaji lii mooy jom. waaw dëgg neex lii mooy fulla lii mooy sagal sa ndey sagal sa baay tabaski jot nga jëndal sa yaay xar jëndal sa papa xar ci liggéey ak a neex. di jee loolu plaisir boobu gisuma lu ko dàq ci àdduna. dara dàq xam nga loolu. waaw. tabaski jot nga jëndal sa baay xar teral sa yaay teral sa bopp sol lu rafet lépp ci liggéey nga ko teg. alaaji sa xol boobu neex gi muy neex kenn xamu ko. effectivement. na xale jigéen ñi xam ni lépp ci àdduna liggéey moo koy maye. tabaski bii di jeex. bu jeexee nga ne maa ngi ko amee woon ci tëdd. na nga ko amee woon loolu ñaaw na waay di jeex. doy na waar daal loolu ñaaw na waay. alors mu ngi noonu merci beaucoup donc yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu donc partagé leen live gars yi